ñu ngi sant yàlla mi boroom jaam ñi yàlla mi nga xam ne moo dogal ci alal yi way woomal yi moo ci dogal ab xaq boo xam ne dañ ko war a jox way ñàkk yi di seede ne yàlla benn boroom la buñ dul bokkaale kenn di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul suñu boroom la di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla ñu bàyyi xel ne li ñuy wax asaka mooy ponk ñetteel ci ponk lislaam yi juróom nga xam ne mooy ñëw di ànd ak julli mu ànd ak julli ci ay barab yu bari ci téereb suñu borom bi muy tegtal rekk ne asaka jaam ñi war nañ koo bàyyi xel waaye rawatina boroom alal yi nga xam ne asaka war na ca muy wane ne asaka yàlla suñu borom jox na ko yitte ju rëy te itam barab bu kawe la am ci lislaam ngir ay maslaha yu bari yoo xam ne mi ngi ci nga xam ne jaam bi ndegam ab jullit la bu ko yàlla joxee wërsëg war naa bëggal boppam maslaha yooyu bokk na ci génnee asaka ci sa alal bokk na ci njariñ yi sant gi ngay sant sa boroom ak roy gi nga xam ne roy nga ko ndigalam ci lim la digal ne la génneel ak yàlla ji ci alal ji ma la jox nga fexe itam ba am tiyaaba yi suñu boroom muy tiyaaba ji nga xam ne jég na ko ñi nga xam ne ñooy génnee ak yàlla ji ci alal ji nga xam ne yore nañ ko waaye bokk na ci njariñ yi dimbale gi nga xam ne yaa ngi koy dimbale say bokki miskiin ci fajal leen seeni aajo fexe ba dindi ak ñàkk ci ñoom bokk na ci njariñ yi yow mi génnee asaka yaa ngi fóot sa bakkan ci nay yaa ngi fóot sa bakkan ci jàngooray nay yaa ngi fóot sa bakkan it ci ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la yoo xam ne amaana mu nekk ci yow bokk na ci li ñuy wax nay bokk na ci li ñuy wax rëy bokk na ci li ñuy wax kañaan ak yeneen yoo xam ne kii génnee asaka yooyu dana set ci moom yooyu dana dañ ci moom waaye bokk na ci njariñ yi it boole gi nga xam ne yaa ngi koy boole sa bopp ci ñi nga xam ne dañuy jëf ay jëf yu rafet yàlla suñu borom bëgg leen ñoom it ñu bëgg seen borom bokk na ci njariñ yi dafay yokku alal te it day def barke ci alal ji ndax yàlla suñu borom dafa wax ne li ma leen jox lu ngeen ci joxe danaa leen ko wuutalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali waxe yàlla ne wërsëg wi ma la jox nang ci joxe ndax man it ma di la jox di la dolli waaye bokk yi yore alal bañ ca génne asaka am na ay musiba yoo xam ne mën na caa juddoo bokk na ci njariñ yi nga xam ne suñu borom dig na ko jaam bi bu génnee asaka boo ko génnewul njariñ yooyu doo ko am waaye yaa ngi exposé itam nag sa alal ci yàqu walla lakk walla alaku kenn ku nekk ci nun dana dégg bis bu jot walla weer wu jot mu dégg ay musiba yoo xam ne day yàq alal lu mel ni ki ñu ne alal ja lakk na walla ñu ne alal ja ndox ma yàq na ko walla ñu ne alal ja sàcc nañ ko walla ñu ne walla boog ñu ne liggéey na ba liggéeyam mat waaye dafa jekk perte xamul lan moo ko tax a perte waaye ñu ngi dégg itam alal yi nga xam ne mi ngi yàqu ci ay xeeti meññeent ay meññeef nit ki bay ba mbayam war a ñor ba mu war a am dara mu xool du am dara walla bu waroon a am fukk am ñett walla ñaar nga xam ne meññeef mi day wàññeeku yooyu yëpp bari na ci ay musiba yoo xam ne ci ñàkk génnee alal ci ñàkk génnee asaka ci la juddoo waaye bokk na ci musiba yooyu ndoxum taw mi nga xam ne dafa war a wàcc bari lool bañ a wàcc walla boog tuuti wàcc ndax ndox moomu nga xam ne nit ñi dañ koy aajowoo bàyyi may aajowoo ko garab yi aajowoo ko
na mu war a wàcce du ko wàcce wala boog sax dara du wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne aw nit duñu yore alal bañ cee génne asaka lu dul suñu borom dana leen xañ ndoxum asamaan gis nañu loolu ci réew yu bari yoo xam ne ndox dafa war a am te ndox du am ñuy ji ba sonn di sonn ci mbay di yendu ci naaj wi di ca fanaan te duñu am dara boo ko seetee li ëpp ci baykat yi boo leen seetee seen dund day nekk dund gu doye di lool te bokk na ci li ko waral ñaari ñàkk ndox mi nga xam ne ñàkk génnee asaka moo koy waral bokk yi ñàkk génnee asaka bari na ay musiba yoo xam ne fii la lay fekk ci àdduna waaye am na ci musiba yoo xam ne nii nag alaaxira la lay fekke borom bi subhaanahu wa taala dafa tëkku ñi nga xam ne dañoo yore alal war cee génnee asaka te génnewuñ ci asaka ne bu ëllëgee seen alal yooyu dañ koy def mu nekk loo xam ne day mel ne feer wala weñ gu ñu tàngal di ko daas ci sa kanam wala ci sa gannaaw wala ci say wet naan la lii mooy alal ji nga dencoon kon am mosal li nga xam ne yaa ko dencoon boo koy bépp alal boo xam ne yaa ngi ko denc war cee génne asaka génne waloo ci asaka na nga xam ne loolu bu ëllëgee magasin lay doon boo xam ne dafay mu ngi nekk fer bu ñu tàngal ba mu tàng jër ñu di la ko daas di la ko mbugal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne déet kenn koo xam ne ki yore nga alal asaka war caa génn te génnewuloo ci asaka bu ëllëgee alal jooju dañ koy def lu mel ne que weñ boo xam dañ koy tàngal ba mu tàng jër ñu di ko daas ci sa kanam di ko daas ci sa gannaaw di ko daas ci sa wet naan la alal ji mooy alal ji nga dencoon ci bañ cee génne asaka ñu bàyyi xel alal yi ñu yore denc ko bañ cee génne asaka bu ñu yaakaar ne mukk aw yiw la wala njariñ la waaye déedéet waaye musiba la ñu bàyyi xel ne bokk yi alal génnee ci asaka daf koy yokk daf koy sàmm waaye du ko wàññi du ko yàq allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin اللهم انفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شربها وأكلها واجعل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظه كفيلا دامنا واجب لها الخير من الجهات الست واكفها عن الآفات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما